Bijou Ngoné mag mu amee fulla moo ko may boppam. Bijou Ngoné yow est-ce que. jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñuy topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ñu tey nag ñu ngi ci ki nga xamante ni moom mooy Faramareen gi dëj dëpp gi bi nag boo xoolee bokk na ci ay première sortem bi mu demee Diourbel après tabaski bi daal di ñëwaat tey nag moom lañu Bambey daal di fas yéene séq moom waxtaan ñu gën ko xam ci Waly Bambey maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay moom di rafetlu seen teewaay di nuyu waa Bambey gépp di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne ñëwaat naa daal Dakar war a yëngalaat game bi. ñëwaat nga Dakar wala yëngalaat game. waaw war a yëngalaat game bi. waaw samp nga. samp naa ba dëgër kër. mais waaye dañuy daal di tàmbalee waxtaan bi suñu ko tàmbalee dafay bokk ci benn vidéo boo xamante ne gis nañ ko muy def toile peut-être ci chaîne Mbaye muy que bi ngay ñëw instant bi daloo kër Bathioung te Bathioung moo la daloo luy problème bi. xam nga site internet yi da ci am ñoo xam ne sax waruñoo yor caméra ay nit. ndax dañuy def lu jaxase ay nit te fu dara xaju fa xam nga ñoom garaa yi sama nekkuwaay rafet ak ñoom loolu xam nga ñu nekk ñu baax xam nga loo xam ne programmé woon nañ ko bu yàgg xam nga jarul sax moom mu bindoon naan ay dafa bàyyi kii dafa bàyyi du question bàyyi waaw. c'est-à-dire que yow bàyyi maanaam bi ngay ñëw yow xamoon nañu boo ñëwaatee doo fi ne. waaw wax dëgg xam ne bu ma ñëwaatee du ma fa ne. wax nañ ci maag si biiru ak yëpp su ma ñëwee damay jël sama appartement waaw mais teewut dinaa fa dem luñ soxla buñ ma woowee ma dem waaw bi ma ñëw dem naa fa waaw loo gis rek ci xel mu sell Mbaye moo tëb bind ay bindam waaw te Mbaye moom na xam ne ay interview moom jeex na ci man pour man ak moom. Mbaye Kouthia li muy def du yëfi nit. Mbaye Kouthia du yëfi nit. entrée Waly 2 ñëw na rek la entrée de Waly 2 léeg laa rek mu jeex waaye bul jaxase ay nit yoo xam ne sequñu ay dara daal jotewuñ dara nga leen jaxase waaw. mais ñu bari jàpp nañu da nga amoon problème ak waa kër Bathioung yi parce que ñu ngi naan non comme que bi ngay ñëwee daloo fa y a quelque chose ba ci commentaire yi lu la ngay daal di dégg. non foofu dara amu fa ñoom ñëpp samay grand lañ lu rafet lañ seq liggéey lañ seqoon waaw foofu dara amu fa. liggéey lañ seqoon rek. waaw. mais tey Waly 2 nga nekk ci aar keroog gis nañ bi nga demee confrontation ñu bari nee nañ Bijou Ngoné daf laa humilier c'est-à-dire que mi ngi dégg nga naan Waly 2 rasaay mi da koo soft dafa xeeñ ak nangam ñu bari naan non Bijou Ngoné mel nangam daf la doon humilier ci confrontation bi nan ngay dégg loolu. Bijou Ngoné mag mu amee fulla moo ko may boppam. Bijou Ngoné yow est-ce que gis nga sama rasa yu xeeñ yow gis nga ma toog naa ak yow xam nga ma gis nga ma. xool nga ma xam nga gisoo lool mais bëgg sa émission neex taxul ngay wax yenn yi. ndax foofu mënoon naa ko wax lu ne. mënoon naa ko wax lu ne pata la te en général bu ne woon pata bu ma ne ko woon yow sa poqtaa daa ngi xeeñ wala dara gars yi dañ naan waaw ndax pata la. pata rek daa tax sa poqtaan xeeñ. pata la bañ a gaa. pata yëpp seen poqtaan xam nga mi ngi ne sama lox te sama lox yow yaa ngi toog nii looy sentir ay gaab yu baax léegi ciy def di ko utiliser di nekk ci bopp di set wicc di clean kon Bijou Ngoné boo xamul nit rek da ko wooyee quoi xawma foofu lañ daje ci plateau bi na wax ak man ci fula ak fayda bu Waly balaa ko toogoon foofu du ko waxee noonu. mais da nga ni Waly ni yow. da ko war a jàppee noonu. man maay moom. ah bon waaw. yow yaay maar mooy. maar mooy man. kon c'est-à-dire que képp ku yuri ci waar bu jëmee ci yow rek jaratul muy dem ci waar. jaratul muy dem. mais foofu ni ko gars yi di waxee Sénégalais naan daf la doon humilier ci confrontation bi yow kon da nga jàpp daf la doon humilier. non moom yooyu la bëgg bi mu laalee bopp bi lu ma ko wax tel sa loxo man kenn du ma humilier noo mën di toll man faale wu ma la ci suuf si la jógee ci fi la ñuy dellu nit mënoo toll nen ba jaay ma lu ma saf man tollu ma fii bi ma toogee ak moom day man ne yow comme ça ni ma toogee ak yow nii rek à l'aise waaw man ku ma toogal rek kon ni ma toog nañ daal man awma lenn lu may kii wala benn nit nga wala déedéet waaw su ma toogee ak yow nii kon toog ak keneen beneen booy rek laa koy jàppee Bijou Ngoné bi ma toogee ak moom kon bu ma toogee ak ay moromam rek laa ko jàppee mais je suis comme ça
kon daal li gars yi di wax yow déggoo ko mooy dafa la doon humilier ci jour confrontation bi parce que boo xoolee sax ba ci Wally wootee sax nee na la Wally du ay caaxaan parce que Wally dafa sonn ci carrière ba egsi fu mu egsi yow nga bëgg a ñëw def sa bopp comédien yow comédien la jàpp yow. non kenn defuma comédien gars yi fi mu toll nii ñu ngi gis lépp ñu ngi gis lépp soirée yi ma doon dóor ak yëpp bi ma demee Bambey gépp li ma dóor yëpp. gars yi da nga faa dóoree soirée. kon yow foo ne. Bambey. waaw yow ma yëngal réew mi tabaski bi. waaw ma yëngal réew mi. ci ay soirée foofu gis nga fermé. waxatuñ lu mel noonu gis nga lépp bi ma demee rek ni ma gars yi soogee ak yooyu yëpp loolu ku doon dara kenn du la toppee noonu yàlla tamit du def dara ci yow noonu. rien n'était hasard. mais tey li ma la laaj yow xam nga ñu ngi dégg Bibis naan moom dafa pare pour créer du comédien yow nga ni sànq ma lay laaj ci question bi nga ne ma non man bokkuma ci gàm boobu c'est-à-dire que su ma la déggee yow da nga pare pour samp c'est-à-dire que mel ni ay Ibra Naajo ay ñoom Bass Thioung yow loolu mooy sa yoon yow. bëgg naa leen a raw. bëgg naa leen a raw. man nekkuma ci lobby boobu ay booy ndaw yi. nekkuma ci yooyu. moo tax ay ñoom Ouzin Keita musique Ouzin Keita ay ñoom Pawlish musical bi comédien musical bi nga xamante moom la ñuy def yow nekkoo ci loolu. non nekkuma ci loolu damay liggéey te bientôt di nga gis sama orchestre taxaw. may orchestre men di tëgg foog orchestre. maa ngi ciy wax ak ay kilifa. di tëgg biir faaj. du ma gone kenn. te bientôt di nga ma gis Gambie le 13. ci ay dates yoo xamante ne nga war a tëggi foofu. dama war a tëggi foofu. mais loo fay woy. waaye yow way yëpp way wàll yëpp damay réviser yëpp. waaw damay liggéey de kafuma. yow kon pare woo pour yàq aar bi. non. mais ñu bari da ngay yàq aar bi. booy yi fi nekk gis nga leen ni ñuy waaye man sax ni ma doon waaye. ba dugg ci borom kër gi. ba yuuxu ko noonu. di nga xam ne am na yu bëri yu may teg harmonie la. foofu laa yuuxoo noonu. te boo xoolee yow soirée may tëgg yëpp ak ni may waaye ça fait deux te yooyu yëpp dama ko jël tegee ko fële. damay liggéey am na yoo xam ne waratuma te erreur waruma caaxaan waruma. waaw. kon baat moo la motivé ba tax nga ni léegi da nga maa samp pare pour liggéey léegi comédie woo reetaan lu woo defoo dara lan la li maar wax keroog ci vidéo bi la wala lan la. waaw ñun maar la ñuy topp te maar du nit koo xam ne c'est des n'importe qui moom lu mu wax rek soo ko toppee gis njariñ looloo tax li mu wax nii ñu focus si nekk ci di lëju liggéey job. waaw. da nga pare pour job. dama pare pour job. mais man nag li ma jaaxal ak li Sénégalais question yi ñu posé yëpp mooy yow maar ngay roy. booy roy maar ci ay son ngay roy yow gisaguñ nga def benn son wala benn genre clip boo xamante ne peut-être Sénégalais mën nañ ci jàpp nga ni ngeen da nga bëgg a teg orchestre. loolu tamit dina xaw a diis de. bientôt dinañ ko gis. ma génne suma son ñu xam ne son bi Wally 2 Bambey moo génne son bi. loo xamante ne bokkul loo xamante ne comme par exemple da nga jël son Wally wala son diw sa son bopp lay doon. dina nekk sama son bopp dina am son Wally yoo xam ne dina ko remise. xanaa yow gisoo ñi nekk ay Thiès ak yooyu Ndiaye Assane. waaw Assane suma waay la ku baax gis nga ko ni muy def Thiès. waaw te dafa focus si wayu Wally yi yëpp lay way. waaw kon soirée yooyu rek noonu la ñuy doxalee dem nag ba nekk yoo xam ne au top la ñu nekk ñun. kon yow sa rêve daal man ni ma la déggee yow. international. fu gars yi dóor dama fay dóor. comme ni Sidi Diop tegee Zénith bi. waaw yow lu romb Zénith may dóor Grand Théâtre fee Paris. merci. bon. mais yow li may déggee dafa mel nag Wally 2 da ngaa pare pour samp kon gars yi instant beneen Wally ngi indiwaat ci après tabaski bi. Wally 2 kafut de fawut day liggéey. waaw te dinañ ci xam dara. pare nga pour samp. moom damaa pare. waxuma pare pour samp de. damaa pare. léegi ñi lay jàppee comédien. waaw ñoom la rek. ñoom seen bopp la nit ki loo xool ci moom rek moom ngay gis. am na ñoo xam ne xooluñu ci man loolu comédien. waaw ñi ma xam dëgg. may toog ak ñoom xam nañ ki ma doon man. waaw. kon daal yow ñi lay jàppee comédien yi daal ñoom ñooy. comédien bopp la ñoom ñooy comédien yi. gis naa ci ay commentaires gars yi ne ñëwati nga Dakar jël appartement xaw ma jël chambre luñ la may di nga ko def ci appartement ak chambre yi. non ñooñu wax ju ñaaw jógewut fi mu jógee la dëkk waaye jógewut dëkkut fa mu jëm waaw fa mu jógee foofu la cosaanoo kii wax ci yow rek dèjà yow raw nga ko waaw. ndax man awma jotu toog fenn di wax ci kenn man maa ngi sumay business di ko régler di xool nu mu avancé di xool nu ma améliorer job bi xam nga maa ngi ci loolu. nekkuma ci waxi kenn dugguma ci affaire kenn waaw sama fans yi rek xam nga ñoom laay sant di leen gërëm di def loo xam ne chaque jour ñuy gis ci man évolution.
tey Wally 2 mën nañ ko xaarandi sax ci ay baara mundi ay Vogue comme ni koy gars yi di tëggee. loolu mooy géej gi am na ndox. loolu mooy géej gi am na ndox loolu. ñu lay concurrence ak Bibis naan non Wally 2 léegi dañoo moom ak nangam c'est que c'est-à-dire Bibis mi est-ce que duñ ko may Wally 2 kon yow nekkoo ci gam boobu daal su ma déggee yow. non non nekkuma ci côté yooyu sax. non nekkuma ci bëgguma yi tontu sax ci yooyu man nekkuma ci côté yooyu quoi. nekkoo ci côté yooyu. non non. nan ngay dégg sénégalais naan non Wally 2 émer nañu kii def ñoo moom dañoo tàng nangam nan ngay déggee. waaw am na ñoo xam ne soo leen doon surtout ndox mu sedd sax ñu ne dañoo tàng waaw ñooñu moo xam ne dañuy xaw a zalu quoi waaw dañuy zalu mais am na ñi ñoo xam ne loo def mu neex leen waaw ñooñu seen xol yi ñoo laab suñ borom moo leen defal fasaxa xol bu laab loolu nag suñ borom defalu ko ñëpp waaw mais man ku sa xol rafet da nga may bëgg. fii laa la ko waxee ba Serigne Touba ku sa xol rafet nga bëgg parce que ni ngay doxalee. ni may doxalee te li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp. mais dégg naa ñu lay utiliser de. non. dégg naa gars yi yaa ngi am succès tur baa ngi fii mais gars yi dañ la yóbbu ci yenn contrat yi te duñ la fay. ah non man kenn mënu maa utiliser caga kenn du ko nax ñaari yoon. mais kon mës nañ laa nax. non loolu mënut a ñàkk. mënut a ñàkk. waaw boo bëggee am noo taxawee am noo duggee di nga bàyyi ñu def yenn yi ba pare nga doog a jël nag sa yoon daal doxal ndax loolu moo lay may bunt waaw bunt bi nag suñ ko rafetalee léegi yow da ngay aw noonu rek di dem mais nag suñ ko xawee ñaawal da nga leen bàyyi ba am doole joo xam ne mën ngaa dem nga dem. waaw. ñu bari na ne say ami d'enfance yi nga doon àndal dem léegi àndatoog ñoom mooy xaw ma mbay si xaw ma tam noonu topp sa ginnaaw am na keneen ku génn naan non maa doon ànd ak moom guddeeg bëccëg mais Wally 2 sax ba mu demee Dakar laa ko gëj a dégg. non loolu amul parce que man ñi ma doon àndal bi ma demee Bambey ñoom lañ ma gis may ànd ak ñoom mais nit di nga bokk ak nit ndey ak baay te sax du la yéene asamaan rek koo xam ne ay xarit nii rek xam nga mën nañoo gis sa succès du leen neex nit ki mën ngay ànd ak moom chaque jour suba ngoon fan ne kii dalaa bëggu la sa succès la toppee. dafa am ñoo xamante ne dañ la topp ngir succès. dañ ma topp ngir succès mais nag. su may ànd ak ñoom du ma gis loolu damay ànd ak ñoom rek te yàlla tax te xam ne ñii yàlla ñoom moo ma boole ak ñoom quoi donte lii lañ may toppee mooy loolu su ma yoree naa lañ jox di dund ak ñoom nii sàmbalaat te xam li ma xam waaw du ma ci bàyyi kenn du ma ci kiit kenn ku ma ci woo dinaa la wuyu ku ma ci dox ak moom waaye ku ci tëb tee sa bopp du ma gone kenn nag. du ma gone kenn waaw baax nag dañ koy jaawale dof. waaw du ma baax nag bañ teg ma yenn yi waaw am na loo xam ne maa ko moomal sama bopp waaw. Wally 2 mi ma gisee dafa mel ni dafa pare war léegi pour indi beneen façon Wally 2 daa mel ni nag vidéo bi Wally Seck def rek confrontation bu baax na. ça me touche parce que li ma doon xool ci moom laa gis ci moom waaw li ma doon xool ci moom ba koy roy dama koo gis ci moom. mais kon ba tey ñu ngi ci yeneen waaw mais li ma doon xool ci moom dama ko gis ci moom waaw. balaa may ñu ñëw ci Zénith Sidy Diop bi tey gis naa nga def benn vidéo di ko ñaanal moom Sidy Diop mais damay ñëw ci ñi nga xamante ni wax dëgg fi yàlla ñoom ñooy ñëw di commenter say commentaire ñii ne neen royo Serigne Touba royo Mame Maodo royo keneen ak keneen am na ko si def vidéo sax bu ma jumul fàllu la xaw ma tey boo déggee ñu lay wax loolu maanaam royo nit ñu baax ñi donte sax Wally nit ku baax la. mais comme peut-être ku si mel ay Cheikh Ahmadou Bamba maam El Hadj Malick royo ñooñu di focus ni da ngay roy benn nit ci koo xamante ne ci musique lay yëngu noonu ngay déggee genre commentaire wala genre yoon. kooku li ma am ci Serigne Touba xaaj ba xaajaat ba seede yàlla xaaj ba xaajaat ba amu ko li ma mokkal ci xasida Serigne Touba yi xaaj ba xaajaat ba mokkalu ko kii wax loolu. naan ay roy yi. waaw dégg naa nag ay temps nga doon roy Akasa dégg naa yow si Akasa nga njëkk a fël nag Akasa doxul nga ñëw ci Wally ba un bon jour duñ la xaar ci Pape Diouf yow fi ngay fël daa bari de gis naa la benn vidéo ngay roy Akasa Samb naan xaw ma lan ak lan ak lan yow Wally da ngaa dëgër fit de. non ñii dama leen a xam te xamuñu ma jàng nañ alxuraan jàng nañ xasida waaw nañ xam loolu. waaye si Akasa nga njëkk a woon de. waaw doon naa roy Akasa doon naa roy Akasa. jànkat nga woon.
non dama doon kuréel. bokkoon ci kuréel xasida gi. xasida. waaye nag waaye nag yow fi nga jógee yow daa garaaw de yow da nga jógee si xasida dal ci musique. man maa doon jiite waaw. mais nag lu yàlla dogaloon rek lii lu yàlla dogal la rek. yow fi nga daanoon moo maa doon daaj léegi su ma daajee après man it damay rajas. waaw si laay kii akasa bi mu neex gars yi. léegi ban terme avant muy ñëw ci waale di nga ma may waale mais akasa bi nga doon jëkkee avant muy ñëw ci Sidy Diop ban akasa nga may rek boo xamante ne Sénégalais dañ xam ne yow mii doon nga rey akasa parce que ñëpp xam nañ ko mais pour confirmer la que yow wax dëgg fa yàlla voix akasa bi moom moo gën a neex que sax waale bi ngay topp. non voix waale bi nag fi mu toll nii moom moo gën a neex moom. ah moom nga gën a favoriser. kon moom nga dugal favori instant yi. waaw. mais akasa bi loo may tuuti ci akasa sam. ورسلت برب العرش جيل الجود والعافي غرم سواء والله للمخلد صفي ورسلت مع المختار باللاقي واخده الإشراء مع من مرسو مخجي ولا كل جل ملكي ورزين وربة المصفى في قلقي خايش ولي وسيل برايا رسول من هرزارا فالجود يبلغ نبتو قدن برايا قدن جلب تيسرين توبا تيسرين توبا waayam du nit gaay yi ci laax ba tilim mboot ay sagar di daax loxoom du yaram ci paax ku wedd lii demal lagan Cheikh Issa jennay mbër moo mënu gan yaaram la wute naag sama gëm Bamba ko ñàkk ci xarnu bi. mais lii dafa doy waar. facette la. non gars yi dañuy gis nit nii rek duñ ko xam ñun dañ doon fanaanee jàng xasida ba bés a jot bu dee fukki fan yu mujj ci koor gi. dama ko doon fanaanee julli di jàng xasida ak yooyu ba fajar. mais li la digal lii ba tax tey nga am envie rek dugg ci musique wala li la digal lii ba tax affaire yi nga dëppër ñi kaar gi mu waroon a jaar Jurbel nga ne ko doo fa jaar nii la lan la luy problème bi ba affaire bi xel dëkk bi nii rek ñëw ci waale quoi. non li ko yëngale ko ëpp doole moo xam lu nëbbu la moo xam lu feeñ yàlla suñu borom say mbir mën na koo dogalee nu ne waaw mën na laa bëgg ba am fi lu mu la jaarale moo tax ma ne leen mbiru yàlla du ànd ak pënd te du ànd ak maa tax lii duma ci dara te ci kanam lañu xam ne lii duma ci dara waaw te ci kanam lañu xam ne lii doo ci dara te ci kanam dinañ xam ne man lii duma ci dara te Sénégal yi dinañ xam ne man duma neen man balaa ñuy comprendre fekk ba yéey mbuus. waaw man jaaliba lañ ma doon wooye maraxib sama jaalibatul maraxib fi ajilil ka ajilil li raaxi xaddin sarabtu lil muradi ha ila maa sawa ibayi tanoxa ila inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallu wa tasliman labbayka rabbi wa saxdayka wal xayru kulluhu bi yadayka abduka riji bayna yadayka musalliyan musaliman ala akramin xalqi yadayka ha ilan ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya hibbana amartana bi an nusalliya ala sayidina mani bani yatiala xasida yooyu li ma ko doon def ba léegi ndax damay jël sama xasida di durus. mais nag ñu bari ci Sénégal nag li ñu koy jàppee dafa yaakaar ni alcool la wala torox la wala leneen la parce que dañ naan ku jógee ci ay alxuraan wala ku jógee ci ay xasida ñëw ci musique beneen affaire la. est-ce que yow nan nga koy gisee. dañoo xamul rek nekk ci musique taxut nga bon ak ni nga ciy doxee. ak ni nga ciy doxee musique day yeete. dëgg la. voilà. am na koo xam ne tëju na si néegam am lu nekk ci moom mu déglu musique fàtte loolu lépp. dëgg la. xam nga kon doomu aadama yi xel nay màgg suñ borom xamal la lay xool ci nit lii bul def te xol boo ko amee am na yoo xam ne lu yëpp doo ko def lu suñ borom di tere doo ko def doo lor doomu aadama man du ma def kenn lu bon du ma def kenn lu ñaaw mais suñ borom chaque jour dama koy tooñ kooku lu mu attanut amut mais doomu aadama du ma ko mus a tooñ boo ma doon daggali saaga ndey sax samay point ngay yokk du ma la faale damay dem ci li ma war a dox ci mais doomu aadama du ma ko tooñ mais suñ borom moom chaque jour ma tooñ waaw te xam naa ne sama xol bi buñ ko ubbi woon dinañ xam ne daraay kiñaan nekku ci. daraay kiñaan nekku ci waaw. Wally te Sëñ Tuubaa ci ne. macha allah
Waly waxtu bi daan nay jeex mais dañ koy ñëwee ci ki nga xamante ne moom mooy Sidy Diop sa frère gis nañu nga koy ñaanal jàmm ku ne xam ne tey la zénitam bi tey looy wax ci loolu. Sidy Diop daal maa ngi koy ñaanal bu réussite dem indaale ndam ñëw fii àggale ak ndam ndaxte grand bu baax la fekk naa leen studio moo ko Matar Diop suba teel ñu teral ma may ma xaalis bu bëri xam nga ak yeneen di ma conseiller xam nga di ma wax lu baax xam nga kon ñooñu aw ma seen fay ñu nekk nit ñu baax nag ma leen di ñaanal daal ndam rek waaw ndam rek waaw. son yee yaay moom lañ ko daal di tëjee sa Waly bi wala instant yi moom yaa ngi répété yeneen. maa ngi répété son yu bëri sax. ah son yu bëri maa ngi koy répété. comme ban. kon lu mel ne xale bi rek. may ma ko. xale bi may dundal fil naa ne dama bëgg ngi yàlla ay vibe fi muy jàll amul beneen bi neef bu fay jàll buy dox di daggu ci kër gi ndey daal mën na solu dal li ma yëg si sama xol bi Zafi mooy naturel love. waaw. mais yu ñu bëri ne da nga am sarme nag quoi. waaw loolu yàllaa ko def xam nga rek dama di Baay Faal nag. boo yaa ngi ñëw. bu baax. mais nag soxna ay dara laay xool. moom laay topp. ku mel ni moom. waaw te daanaka fii maa ngi koy am daal am na lu ma gis nii. waaw am na loo gis. après dinañ gis ay surprise yu yéeme. di ngeen gis ma xëy ñu defaral ma ndekki geeg gépp. nga tëdd sa kaw lal. waaw ak baptam beeg gépp. waaw. kon daal instant yaa ngi waajal lu xeere. lu xere. lu wow koŋ. lu wow koŋ. ayca waa di Faramareen kontaan naa lan ngay daal di tàggatoo yi. waaw maa ngi remercier sénégalais yëpp. di remercier waa Bambey. di remercier Sasa Saliou. moo jaar fii ci sañca bi. moom lu mu sañca wut baaxul. moo fi jaar borom produit yeeg gépp. moom yemut ci produit rek lépp lay def. waaw Sasa day liggéey. waaw Sasa kafut caaxaanut day liggéey. fi mu toog fa la toog. Sasa ku ko bëgg a gis da nga kaa fekk si fa mu dëkk. Sasa du génn. fa mu toog lay toog di liggéeyam. loo gis nag gars yi jaay fii si dëkk bi. Sasa da koy jaay. te bientôt di ngeen gis mu tëjee magasin. kon daal caaxaanul ko. caaxaanut day liggéey. ñu xamee ko noonu. liggéey bi muy liggéey. moo waral muy waxee noonu ni muy waxee. pour ñu comprendre ko. te loolu defal na ci ñu bëri. nu muy waxee. non defal na ci lu bëri man xam rek. dama nekk nit koo xam ne mooy loolu daal xam nga di nuyu El Hadj Dia borom Bambey ku taxaw Waly 2 la kuy jàpp ci kuy xelal Waly 2 la. xelal Waly 2 da koy xelal bu gars yi foog ne ay affaire xaalis ak day xelal Waly 2 waaw da koy xelal waaw si yu bëri ak ay link yu bëri du moom sax comme ça moom mu bañ a génn jox ma mais mën na maa booleeg nit mu jox ma loo xam ne nit musuma koo jox. xam di nuyu kii El Hadj Faye mécanicien ak Mor Wade ak Moustapha Sy ak Assane Salam Thierno Wade xam nga El Hadj Sow xam nga Mbaye si Ndiaye de Baye Mbede xam nga Soda Sall ak Ndeye Fatou Sall ak Bamba Sall Abdou Aziz Sall ëma bu Thiès xam nga di remercier Bamba sama waay la sama xarit la ku baax la nit ku kese la Ahmadou waaw sama waay la borom oto yi xam nga di sant sama yaay di ko gërëm ndax lépp moom la bu dee du moom lii lépp du am waaw yaa booy chaque jour dañuy déggante ndax dama bëgg ndax man rek la am ci doom bu góor moo tax it dama bëgg chaque jour mu woo ma di ma nemmeeku ne man naa lay dégg rek soxla ma dara mais naa lay dégg rek man na ko yaa booy lu ma am yow laa koy jox waaw yow yaa tax may liggéey yow yaa tax may may rayante di nuyu Fallou Mbaye Alsane Seck Ousmane ak Fallou Mbaye xam nga ñoom na koy Mbaye ñoom day seen ñoom ami bi taan ami fay tan na koy ñëpp na xaj ni xam am moo ne yëpp dañ laa bëgg daal ñëpp a ma bëgg daal bu ma doon lim daal lay fanaan ay ñoom Xaadim VDK xam nga gaa yëpp daal maa ngi leen nuyu ku lim juum mais yeneen ak yeneen mi ngi fii dinañ mën a tudd ñëpp kun tudd fii nag xamal ne tudd na la après suñu amee beneen émission
ñu tudd neneen quoi mu nga xam ne ni ma xam ñëpp dafa bëri. dëgg la waaw macha allah. acca mi ngi noonu jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax topp gi ngeen ñu toppoon waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ñun jërë ngeen jëf merci beaucoup.